auzu billahi mina seytaani rajimi bisimilahi rahmaani rahimi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonantam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fu waay mën a nekk ñëw leen di ziar di leen ñaanal jàmm guddi fan wér-gu-yaram di ko sàkku ci yéen rawatina yéen ñi abonné ci Daaru Salaam Chifaou. Daaru Salaam Chifaou dana seet bu la seetale wax la sarax wala wax la sa càngaay foo ma dem defi ji ko nga dem defi ji ko. ñëw leen di ziar baax a baax di leen ñaanal guddi fan ak wér di ko sàkku ci yéen. lii nag day dox ci wàllu kunu jibar ba njibar jàpp la. njibar nag ku mënta jàpp amut ci àdduna bi ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi gën ci nit ñi moom la njibar jàpp kon njibar mën naa jàpp ku nekk. njibar nag buñ la ko waxee dëgg-dëgg mooy ñay fas dem ci wut ay wëñ moo xam wëñ gu ñuul ak gu xonq gu weex wax la war a tuflu ca tudd sa tur kooku fas njibar gaaw lu ci gaaw la. wala nga dem wut xànc guy wala xànc kuraat wax la ngay wax rek tufli ja fas diw fas mu jàpp ko bokk na ci njibar. wala mu am lu bokk ci yow kon yéen nit ñi dee leen fàggandiku seeni yére lool rawati nag bu mel ni jigéen lu mel ni ay silet maam wala bu mel ni góor lu mel ni ay maillot de bain yooyu yëpp nit ki da ko war di fonk waru koy jox kenn ndax lu gaaw ci nit mën cee jaar la def la lu bon. ba ci karaw lu gaaw la ci nit ñi jaar ci man la ci def lu bon te léegi nit ñi daanaka kenn watutu sa kër kenn wut ñëpp ci coiffure la ñu watoo waaye lu gaaw karaw ci lu gaaw ci jàpp nit la. ñun saa sam ci karaw lañ ko jàppoon ndax yéexut ba dafa wax ne wutal leen ma karaw rek bu ngeen ko andi rek lu ngeen bëgg ma defal leen ko jom mu dem cap teen jël karaw yoon du salaasam fas ci lam cee fas rek di ko njibar ab jibar ga jàpp na ko nag waaye yàlla ma nga wàcc surtout falax ak surtout naas jàll ko mocc kon jibar lu am la ku koy wax nag dalaa jàppagul rek kuy wax amul dalaa jàppagul. lii nag lu ci gaaw la ci njibar yow mi xam ne dañ laa njibar nag ñaari kuñ ko def moom saw yaram dana faral di tàng waaye laa sa bopp di metti yenn metti di rawatina sax ci cuukeelu bopp bi waaw foofu dana faral di metti njibar wala sa jëbi muy faral di metti yenn metti te jëbi kese metti fi tollu jëbi kese mooy metti nag wala ba ca toppaat nga gis léegi ngàll bopp genn wàlla bopp bi di metti te geneen wàll gi du metti yooyu yëpp dana fekk ci liy feeñal njibar ci nit ki bu ko njibar dale. kon day def bismillaahi rahmaani rahiim bu ko bindee ba pare falama alqaw qaala Muusaa maa jiitum bihi sihra inna allaha sayubtiluhu inna allaha yuslihu amalal mufsidina. kon loolu aaya buy dindi njibar aaya bi nag yaa ngi koy bind bu la neexee juróom-ñaari yoon baax na juróom-ñaari yoon baax na boo ko bindee juróom-ñaari pare nag mën ngaa wut juróom-ñaari pont nga boole ko ak juróom-ñaari puso ak juróom-ñaari lañset boo ko bindee tam ñetti yoon baax na waaye juróom-ñaari fukki rek moo ci ëpp doole moom boo ko bindee juróom-ñaari fukki aaya bi nga boole ci juróom-ñaari puso juróom-ñaari lañset juróom-ñaari pont nga sangoo ko juróom-ñaari fan ba pare nga dindi puso ak pont ya nga wut foo ko teg nga denc ko fa lu gaaw la ci njibar ci dindi ko ak wala liggéey njibar nag mooy liggéey njibar mooy kun liggéey ba jàppale rek wala cat ak xeet yooyu yëpp sax da koy dindi. kon mën nga ko bind ñaari yoon boo ko bindee juróom-ñaari yoon yi rek juróom mooy 7 fois yi mu wax da ngay wut juróom-ñaari puso juróom-ñaari lañset juróom-ñaari pont nga boole ko ja nga sangoo ko juróom-ñaari fan boo ko dee ci kàttan suñu borom tabaaraka wa taala bu dee njibar gu ne ci nit dong la loolu mën na ko saafara. njibar nag yëmut a jàpp nit moom waaye nag lu am la bari na ñuy wax tamit dañ maa liggéey te liggéeyuñu leen cat dong leen jàpp ak yeneen wér di yaram yu nekk seen biir bokk na ci parce que fi mu doon hémorroïde rek day jàpp nit ki ba mu jàpp ne dañ ko liggéey wala dañ ko def lu bon mu ne ngarawul saytaan wala hémorroïde rek day jàpp nit rek ba mu jàpp ne sax ngarawul saytaan danga moo ne ci biir yaram da fekk hémorroïde dong moo ne ci yaram bu ko fajee wér parce que loolu tamit day mat a xàmmee waaye loolu faaw tamit nga gis ku mën a xàmmee mu xàmmee la loola bu ko dee bu la ci ñaanal teewal ci ay saafara te bu dee hémorroïde nag moom la ngeen xam ne sangat du ko dindi maanaam naan garab gu baax rek ci garab bi wala fi moo koy dindi loolu na ngeen xam moom te bari nañu jàpp nag ndax téeméeri góor yoo gis wala téeméeri nit yoo gis juróom-ñeent fukki moom amee nañ hémorroïde bari nañu jàpp ñëw leen ziar kon ni aaya baa ngi noonu ngeen xam ko
gis nga ko ni falammaa alqaw qaala Muusaa maa ji'tum bihi sihra inna Allaaha sayubtiluhu inna Allaaha laa yuslihu amalal mufsidiina. loolu mooy aay bi ngeen xam ne nag juróom-ñaari ngeen koy bind juróom-ñaari yoon. boo ko bindee juróom-ñaari yoon ba pare da ngay wut juróom-ñaari pont juróom-ñaari pusa juróom-ñaari lañset. boo ko mënta bind juróom-ñaari nag nga bind ko ñetti yoon nga boole ci juróom-ñaari pont juróom-ñaari pusa juróom-ñaari lañset. waaye juróom-ñaari yoon daal moo gën a takku ak juróom-ñaari fukki yi. bii mooy 70 mooy kun nga bind ko juróom-ñaari fukki yoon nga wut juróom-ñaari pusa juróom-ñaari pont juróom-ñaari lañset nga sangoo ko juróom-ñaari fan wala ñaar fukki fan ak benn bu la ci neex def nag 21 jours baax na ndax 21 mooy 7 multiplié par 3 boobu dafa gën a baax ñaar fukki fan ak benn fu ñu la ko waxee rek mooy ñetti juróom-ñaar te ñetti juróom-ñaar nag loo bépp saafara ba koy sangoo ci luy yàq ci yaram lu mu fekk ci yaram mën na ko yàq ba mu jeex tàkk. kon ñëw leen ziar di leen ñaanal jàmm di ko sàkk ci yéen wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.